ziar ko bu baax yéegal ko yéeguwaayam muy sama wayjur bu jigéen bii toog sama wet ñaanal ko yàlla mu defal ko jàmm defal ko tawféex guddal fanam yaa xam ne yàlla nga fi yàgg te wér boo ñu saytuwul woon xool sunu éducation comme niñ koy waxee ñuy ooyoo ko palaalin kon tey lii duñ ko mën kon saana ko yàlla na yàlla fay la sama mag ji nekk sama côté ndeyjoor ziar ko mu bokk ci ñi nga xam ne tey maam Fatou lu rafet rek lay def daf leen a darajaale bés bi moom ak waa opération Muur Say Cër li ma koy wax nee naa ko yow moom waa opération Muur Say Cër de xam naa ni dinañ la décorer ñun say mbokk mënatuñ laa am fenn Ndey Fatou saa yoo ko woowee mi ngi jokkoo ndax nag opération Muur Say Cër dañoo am ay groupe WhatsApp 1 ba 10 te chaque jour mi ngi ci di jàngale yal na yàlla fay la li ngay jàngat askan bi yal na la ko yàlla fay waaye ñoom Ismaïl ak ñoom Maajoor li ma wax ni ñun biñ nekkee ci daawa bi yàgg nañoo waaraate loolu